képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ginnaaw bu nu ñaanalee xalif général di Mouride Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké suñu borom dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral siyaare bu baax mboolem njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasul gi yëpp di am mbégte bu baax a baax ci weer wu tedd wi ñu nekk muy shahru Ramadan al mubaraka tey jii nag di fukki fan ak juróom dëppoo ak bisub dimanche fii ci Touba Xaira kër Serigne Cheikh Diouf bokk ci association communicateur traditionnel yi nga xam ni maa leen jiite fii ci Touba ñuy wooyee Modou Mbaye Ndiaye nu ànd ko nag ak mboolem communicateur traditionnel yëpp jàpp naa ni bu ngeen xoolee ci sunu wet ñoom ñëpp ñi ci ëpp ñëw nañu sëñ Abdou Bakhi Thioune mi ngi nii toog sëriñ Badara Lo mi ngi nii toog ak sëñ Ablaye Samb ak sëñ Pape Labba Mbuub bi nu ñëwee it fekk nañ fi ak sëñ Sadda Ñang géwélu jànkat yi bi nu ñëwee it fekk nañ fi ñi nga xam ne dañoo doon suñuy bokk te nu bokk ak ñoom dëkk bi te ñoom itamit ñu fi yëngu-yëngu yu am solo yu rafet sëñ Ahmadou Dia ma nga nalee toog moom it di yëngatu ci wàllu xasida yi waaye ñëpp xam ko moom it ci dëkk bi ci moom it wax lu baax ak mboolem ñi nga xam ni ñi ngi fi sëñ Ablaye Thiam moom it ma nga ne Ablaye Dieng moom tamit ma nga ne di sunu wëlëre di sunu xarit ku ci mel ni itam aale mi nga xamee ni moom it tamit jarbaatu Ablaye Mbaye Alaaji Ablaye Mbaye peex la tan yàgg ko fekk ci kër ga te moom it defar rek tax koo jóg ak wax lu rafet ndax moom it ndijaayam day sunu kilifa di sunu lépp te chaque jour lu xew ci dëkk bi teraanga ju yëkkati teg ko ci loxoom aale mii daa bokk ci ñi nga xam ni dañuy waxtaan ak moom di ko xamal ñi nga xam ni dañoo ne ci dëkk bi te kenn ku ne war cee am ab cër kon nag moom it ñi ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaar sunu mag gii toogit di Modou Mbaye moom day sama xarit ñoo bokk tur waaye day sama wëlëre moom it dañoo xamante rek fasante kóllëre muy jëmm ju baax moom it ñu bokk askan wi bokk dëkk bi te lépp rafet ma fekk fii sama wëlëre wu ma yàggal muy Souleymane Fall Baye Fall engagement moom engagement am bu ko wooyewul woon boppam it maanaam moom jëfam maanaam wuyoo na ko ndax bi ñuy nekk Ndakaaru ñaari tali lépp luñ fay defal Serigne Touba ak Mame Cheikh Ibra Fall kenn mus ko cee jiitu ci jëf ak ci wax mu nekk taalibe Serigne Abdourahmane Fall ci laala doon ku baax ñu fekk fii itam mbokkum sëñ Cheikh Diouf di sama dëkkandoo ñu bokk dëkk Touba Boukhatoul Moubaraka muy Serigne Maguette Mbeng mais di léppi Cheikh Diouf di ku baax moom itamit di koo xam ni wax dëgg yàlla noo bokk Touba Boukhatoul Moubaraka bokk Serigne Saliou Dieng waaye maa ngi moom it mën naa ni la 2007 ba nga ni la ñu am lante woon te lépp rafet ak sëñ Abdoulaye Diouf Mële ak sëñ Lat Diouf nga moom it Touba Pay sëñ Ablaye Samb mi ngi ma koy diktal di sunu magum géwél ñoom it ñu bokk askan wi ak mboolem ñi fi nekk ñëpp sëñ Ahmad gaa yooyu toog ñoom Cheikh Abdou Khader ak Ablaye ñoom ñëpp ñoom it ñu baax ñoo xam ni wane lu baax ak wax lu rafet képp moom lañ nekk ci dëkk bi ñoom it ñu am fi ay cër yu mag ndax dëkk bi dafa yaatu waaye dafa xat ndax ñi fi dëkk maanaam dara xaju fi lu dul lu rafet rek ndax xataay bi mooy loo fi def ci lu tuuti ci lu juunu balaa mat 24 heures maanaam ñëpp yëg ko lu baax nag mooy umpee booy def lu baax na da ngay jàpp ni kenn yëgu ko waaye bala nga woon a xam ni xataayu dëkk bi nga tudd fi nit wax ci moom lu dul noonu maanaam balaa mat 24 heures da nga gis ku ko xam mbaa nga gis mbokkam kon nag ñun ginnaaw yàlla def ñuy ab association boo xam dañoo bokk nekk ci dëkk bi li war ci association yi lépp def nañ ko muy am nañu récépissé aussi am nañu bureau di daje ànd gi ñu ànd it ci dëkk bi liñ ci jublu mooy kuréel bu ne la sëñ Ablaat waxoon kullu hisbin bimaa ladayhim farihun maanaam kuréel bu ne la leen boole ca la ñuy waxtaan ñun nag li ñu boole mooy Serigne Touba li ñu boole mooy dëkk bi li ñu boole mooy njabootu sëñ Touba gi nuy sol suñuy daal di dem ci ñoom ñu doon defal ay teraanga kenn ku ci nekk ci ñun ñii sëñ Touba xam nga ni moo la dimbalil sa bopp waaye li nga am xam nga ni bu doon sa liggéeyu bopp képp
mënoo koo am te ñëpp amoon nañ ci ay métier nekk fi waaye ku ne la nga daan daj ci sa métier guddi ak bëccëg maanaam ci événement wala ci at mi da ngay xëy am ko ci bis bi kon loolu barkeb sëñ Tuubaa bi la bu yàlla dogalee nag nuy ànd ci loolu bokk nekk ci dëkk bi ñin fi dajeel it weesuwut kilifa yi ak jànkatu xasida yi ak conférencier yi ak sëriñ daara yi ak ñi nga xam ni kenn ku ne daa am wet goo yëngoo ñii di yëngu ci wàllu snapeur yi ñii di yëngu ci wàllum yëkkati xasida yi ñii di yëngu ci wàllum wax lu baax xëy na bokk nu ci kuréel bi waaye ci ngéwél gi lañ bokk ñooñu nag tey jii sëñ Cheikh Diouf mii dafa organiser ay ndogu invité ñëpp ñu bokk fi daje mooy ay bokki kese kon nag ci turu communicateur traditionnel yi na nga xam ne koo gisut daa am ngant waaye am na yéene ñëw maanaam ñii ñëw nag mën nañoo représenté ñi ci des ndax yow ku la fay sa bor boo wootee danañ la wuy si ndax ku woote da nga ko wuy si kenn du la fa jiitu kenn du la fa mujjit te yàlla dogal it kuréel bii bi nga ci duggee xëy na ba muy sosu fekku la fi waaye ñi ko sosoon liñ fiy def bi nga duggee maanaam xàmmeewuñ la ak ñi la ci jiitu mooy ci wax lu rafet bu ñu laajee nga joxe bu ñu wootee nga wuy si li ci dolli ko waatit mooy li tënk kuréel bi muy ndax tey bu ci kenn defoon tey loo xam ne waru koo def day engagé kuréel bépp ca dëkk bi nee naa la dara umpewu fi moo waral it koo xam ni boo wéetee ak boo wéetali ko yaa ngay bàyyi xel li nu boole kon nu nit amel nañ la cant amel nañ la ngërëm te yow loola ci nga ne ndax njabootu Sëñ Tuubaa gii fi ne kenn ku ci nekk rawatina waa Guy Mbind am nga ci ñoom cër yoo xam ni kilifa yu mag ya fa nekk balaa ñuy dem fenn danañ la woo di ànd ak yow loolu nag sa jikko moo ko waral loolu moo waral ba bi ma ñëwee ànd ak suñu bokki bopp yi nga xam ni kuréel bi moo ñu tënk ñu fekk fi suñu bokk yi nga xam ni ñoo bokk askan wi ma ne woon danaa yëkkati sama kàddu ci turu communicateurs yi gars yi nag ñi ngi nii muy communicateurs yi kenn ku ne am na lu mu war a mën a seere ci yow te bis bi bisub wax lu baax la bisub rafetal la bisub seere la kon su ma daaneele sama kàddu ñeneen ñi nga xam ne war nañ cee yëkkati kàddu boobaa dama leen di bàyyi ñu jooyal seen kàddu. Ceewale dafa am ñoo xam ne dama leen seen ñu neex ma bëgg ma bëgg leen lool muy waa groupe bokk gis-gis di sama xarit yee toog mbool parto muy ñoom sañ ma jeeñee ànd ak ñoom Aliou Niang ak ñoom xabaan ñoom ñu bokk koñ ba ak ñoom ñuy sama xarit yu baax yoo xamante ne nii mën naa ne koñ bi lu ma fi mën rek di ko fi tam te ñoom lay jaare képp koo xam ne amu aw xew sëñ Modou daanaka bu grand ñëwul duñ ko def ñee toog nee bëkk dem waaj mi wàcce liggéey daf ne ma grand mun ma fekk xew yi jeex lépp yaa ko yore yow nag boo ma yoree ñu ànd liggéey bi maa yow te li nga ànd ak man mu rafet lool bu ñëwee war naa laa mën a nuyoo ak ñoom muy ñoom suñu mët jeeñ yi waaw ñu nga ne damay nuyoonte ak ñoom waa marché Ocass ñëw nañu téer yi marché Ocass yëpp ñëw nañ ñu ngi toog ñu ngi ne toog ñëpp ñëw nañu Ndakaaru kenn des ñoom bay juf ñoom ne toog kee toog sama baay la moom sama baay bokk ndey ak baay muy Latif Diouf kon jotaay bi daanaka mën naa ne fi ne mat na ndax bu la toogee bokk sama baay ndey ak baay rek mën naa ne jotaay bi fi ñu doon ni wóoruma ci wax leen ndax nit ku ne amul lu may kilifaam te moom mooy sama kilifa mooy Latif mee toog kon Ablaye Samb xam naa kaddu gi dañ koy bàyyi yow rek nga eggale jotaay bi. Mbacke Kadior TV di intérêt askan wi soxlaa leen yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour rawatina actualité yi xew ci Touba Mbacke mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara xibaar yu wér te wóor rawatina fépp ci réew mi actualité ak bépp xew-xewun man di am moo tax nu naa 300 000 abonné ma ne réew mépp la yitteel mbokk yi am na site YouTube nanu abonné partagé aimé nu abonneel ko aimé partagé teg ci ndax yitte askan wi képp la Mbacke Kadior TV yemul foofu day photo day vidéo Snapchat bépp programme boo bëggee ñu coffriral la ko ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree masàllaa ay monteur professionnel nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55 site bi seen site la Mbacke Kadior TV njëriñal askan wi képp la. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.